am gaañoy dañuy joxey jooy waaw leen góor jàppal nag nañuy tëggeeb daaj taatanta waa mi ngi tawaame fu mu gaar waay far bekkoor maam yàlla tawal wala ngaan ngooxi ngoox mbotay gor bu digi de taa mooy kañ buur xanaa waaru ngeen mbir xew na kaay leen ne waa Tuuba ngi seen maam ya xàlloon yoon wi ñooy weddi sëñ Tuuba ñi seen maam ya ànd ak Bamba boobe ba am ngërëm ñi lee génn ànd ak naari tey weddi sëñ Tuuba di dingat wilaayaat Bamba tey weddi baatinam di salfaañe tey dingat karamay sëñ Tuuba di juuyo xalifa yi Bamba tey gantu ay ndigal di noono xesidam yee ka gàddaay jumaay Tuuba bi daal na ñooy gàmmoom bi daal fawi màggalam waay te duñ tegtaloo tey ji ci téere yi Sëriñ Tuuba dañoo sañ ci cib dëkkam di laa be ci am ndoxam di aaroo ci karangeem yi buur aara waa Tuuba yaxantoo ci ay marseem ay bis bu àjjuma ay ñu tëj génn julle Mbàkke ngir bañ jumaay Tuuba ñi lee ñàkk jom ñoo ñàkk jom wàññi lee ka ñàkk jom ku juuyoog Sëriñ Tuuba way na muñ xi wala Tuuba dañoo génn xeb seen bopp xëy weddi seeni baay ñu naa diit ñu wor seen maam ya daa sant Sëñ Tuuba wolof ne lu réer juddu juddu day feeñ ci jukko ndax ña seen ndey cosaanu diine bu ñu weddi Sëñ Tuuba dañoo tànnuloon seen ndey ci mbaax ak ci néegi ngëm li lee tax ñu wor seen maam ya daa sant Sëñ Tuuba Sëriñ Tuuba waaye Xaadimu Rasuulullaay leen nii nu màggal borom jumaa ji daa ma ñu xam naa waxtu di ñëw na te li may jàng dama sonn lool ay noo ngi siyaar ba bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg nu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu xarañ liggéey bu tegu fi temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc